bi ak mboolem ka mujj ci góor ak ci jigéen noo ngi siyaare ñëpp te am mbégte bu baax nag ci teewoon nañ ci daaw sunu borom dogal ñu teewaat fi ren loolu ñu ngi ciy sant yàlla bu baax du ñaan sama borom mu dolli ñooy kàttanal te dolli ñu fee yàggal ñun ñëpp daraja Seexul Xadiim. gannaaw loolu noo ngi nuyu sunu bàyyi sëriñ Seex Xawsu di ko ndokkeel ci bis bi te di ko mastawu coono ndeg itte yu bari yi di nuyu mbooleem rakkam yi mu àndal sëriñ Xaadim sëriñ Alaaji Faafa ñoom ñëpp di doomi sëriñ bi ñu tuddee seen way jur wi bis bi fa tabarakallaahu nga xam ne jëmmi kenn ci ñoom ki nga xam ne moo gënoon a doon seen rakk muy Alaaji Faafa bu teewal rekk mu doy waaye mu teew ànd ak sëriñ Xaadim ak sëriñ bi ci jëmmi boppam bi kon bis bi ñor na ko rëy na ci moom te it wane na ne itam ku fonk way juróom wala wane na ne ku ko sopp la te ku ko bëgg la te ku ko jaral lu bari la kon sëriñ bi ñoo ngi lay nuyu ñoo ngi lay siyaaral ñoo ngi lay ndokkeel it te di la balu ak di la mastawu coono bu baax mu mel ni nag xam naa dañoo toll ci jamono ju xat nag yoo xam ne xam naa conférence bi yéen ni ngeen ko bëggee woon mooy diggante tàkkusaan ak timis waaye loolu ñu bare bari yàgg nañ di ko bëgg ci bis yu mel nii waaye darul yomb ndax li tax mooy jamono jooju day fekk nit ñi nekk ci yeneen te it ñu bare bari doon bëgg di fekkee waxtaan yi te jamono jooju xaw a xat ci bis lool muy diggante tàkkusaan ak timis wante suñu jëlee timis itam diggante moo gaye foofu itam xaw a xat waaye moo tane kon mu mel ni waxtu bi ñu ko bëggoon yàlla dogal na mu daw ba agsi ci fii loola it ñu ngi leen ci mastawu coono noo ngi siyaare waa dëkk bi yépp nag di wax rek ni tolluwaat nañu itam ci jamono ju xat ju tar joo xam ne xam ngeen ne gàmmu yi bari nañu lool muy bis yi mel nii su ko defee loola it day tax ba waxtaan bi lépp lu ñu ci am rek ñu doyloo ko ngir yitte yi ak yeneen bis yi ñu bàyyi ko ak yi ci suñu kanam tabarakallaahu mel na ni itam waxtaan wi ci boppam joxu leen ñu woon benn thème da ngeen ñu waxoon rek nañ ñëw ñu defal leen conférence bi waaye joxu leen ñu woon benn thème boo xam ne thème boobu ci lañ war a waxtaan waaye xëy na ab murit moom lépp lu koy dàggi ci sëriñ bi loola rek moom mooy temam waaye it ñu toll ci jamono joo xam ne jamono jo doy waar la ñu toll it ci jamono ju doy waar joo xam ne internet bi yu bare bari di ci xew ci wax yu bare bari yoo xam ne bu la yàlla dimbaliwul mën naa yolomal sa pas-pas loolu it tax na bis yu mel nii lu am solo la ndax dinañ ci fàttali lu bari su ko defee ñu bari itam mën a bàyyiwaat seen xel ci loolu wante yàlla ci boppam bi mu bindee boppam ca na mu ko bindee bindee boppam te moom moo ko xam moom yàlla mu ne fi nag moom dong te nekku fekk dara loola di ab diir bu yàgg
boo xam ne moom mi nga xam ne moom moo sos boppam rek moom moo xam ni mu ko sosee loolu nag moo jiitu lépp booba yàlla doo nga fi nekk dara nekku fi yàlla moomu itam ñu ne loolu it moom moo jiitu te amul tàmbali moom yàlla te bu lépp demee moo fiy des loolu nag lu yéeme la lu doy waar la lu amul tàmbali ba noppi te bu lépp demee mu des fi mu amal boppam ba noppi te yàgg fi lool yàlla moomu jiitu fi nekk fi bi dara amagul te moom moomu itam moo amal boppam bu lépp demee it mu nekk fi moo tax Sëriñ Tuubaa ne wax wa qadimun maaluhu bidaaya wa su baqaa'in maaluhu nihaaya mooy ki nga xam ne ku fi yàgg la te amul tàmbali te bu lépp demee moom dong moo fiy des amul yemuwaay moom ya wuuteeg doomu aadama lu bari wante ci waxit mu am lu mu niroog doomu aadama day xam yàlla day xam doomu aadama day dund yàlla day dund doomu aadama day dégg yàlla day dégg doomu aadama day gis yàlla day gis doomu aadama day wax yàlla day wax su ko defee nag waaye dund gi doomu aadama di dund mu wuteeg dund ak yàlla ndax doomu aadama day dund te daf fiy bàyyi ko yàlla day dund rek te du fi mës a bàyyi ko yàlla dafa xam doomu aadama dafa xam-xamu doomu aadama bariwul ndax benn li nga xam ki lay jàngal day sonn bàyyi wala yow nga tàyyi bàyyi wala ki la doon jàngal lim xam jeex wala nga sonn bàyyi xam-xamu yàlla yemul fenn kon foofu it ba tey yàlla wutee na fi ak doomu aadama dundam it naka noonu dundu doomu aadama day jeex te dund ak yàlla du jeex doomu aadama day dégg yàlla day dégg waaye doomu aadama lott gi mu lott ci dégg moo tax ñu takk rajo yi te yàlla foo mën a nekk lu mu ruqurixi lu mu lëndëm mu ngi lay dégg doomu aadama day gis yàlla day gis-gisu doomu aadama lott gi mu lott moo tax ñu taal làmp yi yàlla foo mën a nekk lu mu lëndëm mu ngi lay gis doomu aadama day wax yàlla day wax yàlla it wuuteeg doomu aadama ci wax ndax doomu aadama suy wax da ngay xam ne kàddu mbindeef la ndax da ngay dégg am fu kàddu gi bàyyi ko bu wóor la ne la kii wax kàddu fii la bàyyi ko mu ngi ñëw ci man yàlla suy wax kàddu gi doo xam fi mu bàyyi ko day riir di wër wàll gu nekk kon yàlla lu mu niroog doomu aadama itam wutee naag moom loola ci lu bari te day jàngal doomu aadama ci biir loola mu nirooleeg moom mooy kan moom yàlla helmun xayaatun maa samhin wa basar maa kalaamin wa jabat lisil basar waaye nag lii yëpp mu wute ko ak doomu aadama su ko defee yàlla moomu
jël ci leer ak boppam gi moom yàlla bind ci leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam su jootal yàlla fukki junne at ak ñaar yoo xam ne yàlla bindul dara mu nekk benn kenuk leer di su jootal yàlla fukki junne at ak ñaar yoo xam ne yàlla bindul dara leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. ci leer ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nag ci la bindee lépp lu am, du suuf du asamaan du àjjana du sawara du garab du ndox du leneen lépp ci baax ak yonent bi lañ ko bindee. ci la bindee it mboolem doomu aadama yi. yonent bi njëkk ñëpp lu ñu bind lu ne mu tax yàlla bind ko nëbb ko sol ko ba mu fees mu am fu mu ko denc ba yónni téeméeri junne yonent ak ñaar fukki junne ak ñeent yonent bi sallallahu alayhi wa sallam doog a ñëw di ñeenteel. te yonent yooyu yëpp xar baax mujj saat yi ñu doon def lépp ci baax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lañ ko doon defee. te moom ñëwagul di jëmm joo xam ne junnit mën a gis la. kon kooku yàlla def ci moom ngëneel ak jagle mu neex ko mu def li mu def ci moom moom la ñuy wax fadlu xususiya. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Sëriñ Tuubaa nee na dañ koo duy ba mu feesu ñu kaste ko njëkk balaa yàlla di bind benn mbindéef, waaye mu feeñalee ko nag ci diggante ban ak suuf ci sun maam aadama. nubuwatuhu xablal baraaya xaddin jalat lahoo sabqu hiinal jaddu fii tiini yuxsinu. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo jiitu sunu maam aadama, te sunu maam aadama nag mooy sunu maam aadama ñun ñëpp nekkoon yonentu, waaye baaxam gaag amam gaag lépp ci baax ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la amee ak am ak yonent bi. kon yàlla léeg-léeg nga dégg ku ne man yàlla la mu xew lool ci jamono, ñu war caay bàyyi xel bu baax a baax. Sëriñ Tuubaa dellu wax ne lépp loo xam ne dina toq ci xel yàlla wuute na ak loola du loola. li nga dem ba jàpp ci sa xel ne lii mooy yàlla, nee na yàlla wuute na ak loolu. fa kullu ma yaxturu bil baali abat fa bi xilaafi saaka rabbuna al ahad. lépp loo xam ne dina toq ci xel rek yàlla wuute na ak loola, yàlla du loola. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam yàlla bind ko ci ni mu ko bindee noonu, mu nekk fi diiru ñeent fukki at yoo xam ne gisuñu mu jàng, gisuñu ku ko jàngal, waaye du fen, du damiye, du yoote, du rambaaj, du naafeq, du dagg diggante, du yàq ak bokk, te lépp luy defar buñ ko xoolee gis ko ca. mu nekk Muhammadul Amin di Muhammad bi nga xam ne dañ ko wóolu ba képp ku am looy dénkaane yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la sa xel di daj nga dénk ko. bi mu amee nag ñeent fukki at jaamu yàlla gi mu doon jaamu yàlla ca fa ñuy wax xaaru Xiraa, foofa la ko Jibril fekk dal di wàccee ci moom alquran. bi mu ko fekkee muy xalaat yàlla lu bari te di ko tudd lu bari, mu ne ko iqra bismi rabbika, mu dal di tiit bàyyi ko ca fa mu nekkoon ci àll ba daw dugg si biir màgg. Jibril topp kawam muy daw rek. Jibril ne ko man anta, muy daw rek. fu mu xool laa fi Jibril yi lay gis mu daj këpp asamaan.
jibril ne ko man anta muy daw rek ba mu yàgg jibril ne ko ana jibrilu wa anta rasulullahi man maay jibril yow yaway dawal yàlla li yàlla la yónni mu daw daanu ne Xadijatu di lox te naan ko sàng ma muur ma jibril fekkaat ko fa ne ko yaa ayyuha musammilu wala yaa ayyuha mudassiru qum fa anzir wa rabbaka fa kabbir wa siyaabaka fa tahhir wa rijza fahjur wala tamnun tastakthir wa li rabbika fasbir yow mi muuru jogal mu gën a tiit i firi Màkka yëpp daw dugg si ne Xadijatu yàlla kam doon jaamu yàlla am ja dofloo na ko Xadijatu ne ko déedéet sa mbaax gi sa tabe gi sa xiw gi ak sa wóor gi nga wóor baax yi dajee ci yow yëpp sama borom mi nga doon jaamu du la ajale mukk ak dof kon Xadijatu moo njëkk a tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam alquran ñëw daal di wéral loolu nuut wal xalami daal di ko giñ wa maa yash'uruuna maa anta bi ni'mati rabbika bi majnuun wa innaka la alaa xuluqin aziim alquran ñëw moom itam wax ko ne ko giñ naa ne yaa gën ñëpp jikko yaa gën a kawe ñëpp ak jikko sa jikko ji jikko ju rëy la ju baax la ju rafet wa innaka la alaa naka yow giñ naa ne yaa gën a kawe ñëpp ci jikko ju rafet ju rëy ji nga yore yow yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Xadija moo njëkk a tagg alquran ñëw tagg ko kon tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ndeke am na lu ci yàlla def loo xam ne képp ku ci man yàlla defal la lu defalul kenn ndax yàlla njëkk a tagg yonent bi beneen ba ca topp yàlla ne man ak samay malaayika dañuy julli ci yonent bi tey sëlmal ci moom yéen ñi ko gëm yéen ñi gëm julli leen ci yonent bi tey sëlmal ci moom kon nag ponkal mu toll ni yàlla bu santaanee dara ba noppi jiitu ca man ak samay malaayika dañuy julli ci yonent bi tey sëlmal ci moom kon yéen ñi gëm yéen julli leen ci yonent bi tey sëlmal ci moom kon ndeke julli ci yonent bi sëlmal ci moom képp ku ci man sama borom defal la lu defalul kenn mu nekk salaatu li Sëñ Tuubaa di wax salaatu sitta bi mati sitta taatihi ba tamaati saay mu mel ni foofu tagg rek nga fa gis ak julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu nekk ñaar yoo xam ne lépp yàllaa ko def ci yonent bi bii da koo def xamee ci ne ndeke tagg yonent bi am na njëriñ bële mu def ko ba noppi ànd ca ak malaayikam ba noppi santaane na nañ ko def kon yàlla ku bëgg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam la moo tax suñu demee ci xeetu tagg nañ tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam li Sëñ Tuubaa wax yonent bi kenn waxu ko waxuma sax bari gi waaye xeetu taggin wi ndax borom xam-xam yi bari bari suñuy tagg yonent bi bu soo demee ci seeni téere ñu tuddee tagg yonent bi la ñuy def da nga dégg ñuy nettali ci yonent bi loo xam ne kenn warul tagg nit di ko ca boole ba mu des xasiidaay Sëñ Tuubaa yi lu bari ci boo ñi ñuy wooyee borom xam-xam ñu tagg yonent bi sallallahu alayhi wa sallam soo demee ci seeni téere da nga ci gis ñu ne xale sàngam lu mel ni uut yonent bi dañ koo gaañ ci jë damm bëñ bi xaañ ko ci tànk ba max ko mu daanu ci kàmb xam sotu bi bokk ak baayam ñu ñëw xotti biir bi daane ko xotti biir bi génn res wi yëy ko buufu ko yonent bi ne ko sa resu baay a góor
am na ñoo loolu dañ ko def ci seen téere yi te ñu ne dañuy tagg yonent bi Sëriñ Tuubaa 7 tonnes 500 yi mu tagg Sëriñ Tuubaa yi mu tagg yonent bi lan loo xam ne defet la du ko tudd ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax sell gi xasida bi sell ak xeetu taggin wi loolu rek moo njëkk a jafe loolu mennam Sëriñ Tuubaa képp la moo tax yaa akramal xalqi daal inni qaadimun laka ma ahya bi mathin wa sabbin bil xasidaati yow mi gën a tedd ci mbindéef fi man maay sa mbindaan bi nga xam ne maa lay tagg fekk maa ngi dund waaye ci biir tagg bi ci xasida yi dama koy segg ndax ku ne xam na ne sama mbër bi yi de moom laa faral waaye dañ ko daane woon lambi sàngam loola warta bokk ci kañ wi yow kay waxal ñim daan rek waaye bul wax ki ko daan nga gis yoo xam ne seeni tàgg dañuy dem ba mu yàgg ñu naan yonent bi ëpp nañ ko juróom-ñaari weer juróom-ñeenti weer Aminata mi yaayam yëgul lu diis ci biir bi Sëñ Tuubaa loolu du ko tudd yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba mu gën a jamono dañ doon laal ci suuf di xool góor la wala jigéen ñu fekk fa fa yàlla suturaal ko loola lépp mu ngi ci téere gaa yi wax ne dañuy tagg yonent bi Sëñ Tuubaa loolu du ko tudd xormaal gi mu xormaal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak xeeti tagg wi mu ko tagg moom dong la waxuma nag bari gi moom waxuma ko waaye sell gi tagg wi sell ba mën a yéegee doomu aadama yóbbu ko ci yàlla te du yëg sax ne àgg na ci yàlla loola xasida rek ko man moo tax sunu maam Cheikh Mahamadul Basir nee na xasaayiti Cheikh Bamba day yéege nit te yéeg kat bu teewul day daanu rot nee na xasaayiti Cheikh Bamba day yéege nit te yéeg kat bu teeyul day daanu rot xasaayit gi sell gi mu sell moo tax bu man loola nit jàng na xasida ba àgg ci su tëddee guddi bu sumeekuwul def yaramu neen du nelaw ndax waxtu bu nekk mu ngi jàkkaarloog malaayika yi fokk mu sumeeku def yaramu neen malaayika du gis xawra malaayika yi mën a daw mu doog a mën a nelaw gis naa koo xam ne jaalibatul maraaxib jàng na ko ba àgg ci maqaama moomu loolu xasida rek ko man kon ci xeeti tagg yi bu ñu ñëwee ci li yàlla defoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy tagg ko ci jikko Sëñ Tuubaa taggee na ko nu ne ci melokaan indi yonent bi ba taxawal ko jàkkaarloog moom waxal la ci yonent bi taggal la ko ba mel ni yàgg jàkkaarloog yonent bi di ko gis wax wa jalilu xullabu bayaaduhu musarrabu bi xubratin wa ahdabu wa anjalu sura sami yaftaru fi asnab tisaam kal barqi aw habil xamaam wa dahkuhu yajlu salaam ka surrajin fi sullami nee na wax wa jalilu xullabu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nit la koo xam ne ab xolam dafa rafet ci ni muy wëlbate ko ak ni muy gisee nga xam ne lu xol bi gis lool la waaye bayaaduhu musarrabu bi humratin weex gi yonent bi weex doonul arab boo xam ne danga naan dafa weex ndax moom weexam gi dañ ko nandal ci xonq mooy da ngay jël lu weex ak lu xonq jaxase ko couleur bi mu la jox nee na couleur yonent bi noonu la mel bayaaduhu musarrabu bi humratin wa ahdabu yaramu yonent bi dafa la tax balax wa anjalun perab bëtam ba suuna sami dafa mel ni lu ñu desee nee na yaftaru dana xotti fii asnab tisaam ci biir muuñam ma kal barke aw habil xamaam mel ni mbelax goo xam ne dafa xotti ci biiri niir waaye wa def koo yejlu salaam nag ka sura jën fii sullami su réexee ci biir lëndëm day mel ni lampe gaz boo xam ne dañ koo taal ci lëndëm
taggee yonent bi xeetu taggin bu nekk julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xeetu julli yin woo xam ne kenn mësudu julli ci yonent bi doon léeg-léeg ñu ne salaatu faatihi moo gën ci salaatu yi ñi ne salaatu tunna jina ñi ne salaatu naari yi ñi ne salaatu sunadis salaatu ibrahima ya ñi ne salaatul ummi yi ñi andi yeneen salaatu indi ci ay degré yu bari salaatu bu gàtt ñu wax ci lu bari sallallahu ala muhammadi rek li ci nekk ci ay ngëneel kenn xamul nu mu toll Sëriñ Tuubaa ñëw gis ne xarafi alquraan yi ñaar fukk la ak juróom-ñett te lépp loo xam ne xool nga ko gis ko ci alquraan loola mooy li gën mu xool salaatu faati yi gis ne soo ci génnee ñaar fukki xarafi abajada yi ak juróom-ñett fukk ak juróom rek ngay am wala fukk ak juróom-benn li ci des yëpp daa ñëwaat mu xam ne kon salaatu faati yi lu muy baax baax ñaar fukki xarafi abajada yi ak juróom-ñett ñëwul ci biir salaatu faati yi ci loolu mu xool gis ne ñëwul ci salaatu tunna jinaa ñëwul ci salaatu naar yi ñaar fukki xarafi abajada ak juróom-ñett yi nga xam ne mooy alquran amul benn salaatu boo xam ne soo ca demee soo ko seppee man caay am ñaar fukki xarafi abajada ak juróom-ñett Sëriñ Tuubaa jël xaraf yi abajada yi ñaar fukk ak juróom-ñett benn araf bu ne mu def ci buntu ci salaatu ala nabi ba xaraf wa sabbal mu bàyyi araf ba jëlaat beneen araf ba ñaar fukki araf yeeg juróom-ñett yëpp jeex mu tuddee téere bi muqaddimatul xidma demal ca muqaddimatul xidma da nga fa fekk ñaar fukki araf ak juróom-ñett yu abajada yoo xam ne benn araf bu ne Sëriñ Tuubaa def na ci buntu di julli ci yonent bi ba araf yi sabbal mu bàyyi ko jëlaat beneen araf loolu kenn mësu koo def yonent bi sallallahu alayhi wa sallam kon Sëriñ Tuubaa pour ñu xamee ni mu mënee nit ñi loolu dafa bari bi mu jógee itam ku ne xam na ne moom xaadir la woon ndax ci la fekk baayam mu jël wir na xaadir ci fukki atam ak ñaar boole koog di taalif ay téere kon ñaata at la am mokkal alquran bi muy am xam-xam fukki atam ak ñaar fekk na mu tàmbali taalif ay téere jël wir na xaadir ya di ko liggéey ànd ci ak baayam loola itam mooy nangoo am kilifa nangoo am wasila yëg ne yàlla ku ca bëgg a dem il faut nga am jokkuwaay mu dugg ci tasawuf jamono yooyu itam la doon liir téere tasawuf yu bëree bëri Cheikh Mahamadul Basir Mbàkke wax na ca Minanul Baaxil Xadim nee na Bidaayatil Hidaaya mooy téere Imaamu Xasaali bi nga xam ne Sëriñ Tuubaa moom la jël doon ko liir ba mujj def ko wéy muy mu lëyinu sundóor mu mel ni Ihyaa Ulumuddin bi Imaamu Xasaali ak Minhajul Abidin Sëriñ Basiru Mbàkke nee na téere yooyu sëriñ bi da ko daan liir ba lu mu ciy wax rek da ngay xam ne kii li muy liir waxuma liir ko waaye da koo mokkal téere yi nga xam ne ñoo ko fi jiitu woon am na beneen téere bu ñuy wax Lawaaqi'u Qudsiyal Anwaar yi téere bu mag la ahlu tasawuf yi xam nañu ko mag ñi nga xam ne jiitu woon nañ ko fi yëpp di ay borom xam-xam kenn ku ci nekk mu jël sa téere xool la ca gën a gaaw a àggi nit ci yàlla mu jël loola def ko référence ci yow loola it benn tarixa boo xam ne borom bi nga ñëwee jël nga tarixa yàlla jiitu woon nangu leen a topp tërbiya leen gëm leen topp seeni téere xool lañ doon fañ doon jaar ba àgg ci yàlla loola mennam Sëriñ Tuubaa képp la